xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci topp ci seen chaîne Buzz 221 HD démb ci assemblée nationale ñu indi woon ab projet de loi ngir supprimer au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ci loolee nag ginnaaw ba ay député daal nay daje woon ci assemblée nationale ngir voter boobu lépp loi bi nga xam ne njiitum réew bu Sénégal moom moo ko proposé woon ngir ñu daal di modifier constitution bi ngir supprimer yooyu lay banxaas ngir daal mën a yaxana lu toll ci 71 milliards de francs CFA ca loolee nag député yi ginnaaw ba ñu voté dañoo rek daal di lànkal lu ni mel 80 députés ñoo voté ngir ñu supprimer ko 83 députés daal di voté ngir ñu bañ a supprimer moom la mbir waaye nag ca foofee ci assemblée nationale ba ministre bi yor wàllum yoon muy Ousmane Diagne daan nay xamle ni dinañ tijji nañ ab enquête ci mbirum ONAS dox ci diggante Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre tutelle boobee direction di ONAS ak ki nga xam ne moo di Cheikh Dieng mi ko yoroon ci diirum ñetti weer ca ginnaaw ba nag ñu daal di koy tëbal loole nag kon moom mi nag daan na ci addu wax ni daan nañ fii tijji ab enquête ba tey ci assemblée nationale ba Abdou Mbow daan nay xam leen daal ñoom nag waa Benno Bokk Yaakaar dinañ amal ab motion de censure maanaam daal dinañ taxaw temm rek ngir daaneel gouvernement bi fi nekk te Ousmane Sonko daal di koy jiite loolu it ay kàddu yoo xam ni Abdou Mbow daal na koy xamle ci assemblée nationale ba ñu gis nag Amadou Mame Diop ci ab état bu doy waar mu daal di mer nag ba futu ginnaaw boo xam ne rek ay yëngu-yëngu daan nay amoon ci assemblée nationale ba am sax ñenn ñu doon wax naan ay partisans Ousmane Sonko ñoom rek ñoo fa ñëwoon te ginnaaw ba waa GIGN ñoo mujjee ñëw rek daal leen di évacuer loolu nag mooy li gën a fës démb ci assemblée nationale Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jaa ngeen jëf